abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. lii cofeel moo ko waral ndax nit di nga jaxasoog nit dem ba fa ngay egg ak sa mbokk ci jëflanteeg dëkkandoo doo fa sax egg ak sa mbokk deret waaw loolu dafay am Modou nag moom dafa boole ñaar yëpp dale na li naa bay ci sa wewu tànk ci mbokki deretam yaatal ko ci biir famem ci yitte ci cofel ba pare keneen ku bokkut ak moom famille waaye nga wan ko jëflante gu tegu ci sellate ak dëggu mu jàpp la def la ni boppam ak mbokkam loolu moo waral ñun ñu bàyyi suñu yëpp ndax bi ñu ñëw maire bi ma ne ko yow wutoo dara moom mooy yaayu Ibra kii mooy suñu mag mooy suñu xalifa kër man moom xanaa mënoon na maa jégal nii en tant que imam ndax fi ne nii booy xool sax am na lu tardé kaamil biñ daan génne di ko jàng bii ñëw mun ma génne woo kaamil bi tey man ko dama xam mu génne doyeg loolu moom tardé na moom julli ga moom tardé wul waaye kaamil bi nga xam dañ ko doon wàcc ci àjjuma ji moom xanaa moom nuñ koy dabaatale nuñ koy jéggaloo rek waaye tardé na moom waaye nag du farata waaye farata ja moom mooy julli ga te am nañu ko taxaw tabarakallahu Modou avant julli lañu waxoon bés bi ngir yéen a jëm ci am waaw xam naa la mu yéene woon ëpp na lii waaye jamono xat waaye tabarakallahu ñi mën a ñëw nañ yóbbaale ñi ci des tànk rek mu may wax suñu mag bi tawat kii daam mu ni maanaam ñàkk ñëwam daf ko metti mais loolu la yàlla dogal waaw kon yaakaar naa ñi mu bëggoon ñu ñëw ñëpp bu ñu ñëwoon kon du ñu doon oto bu ndaw du ñu doon ñaari oto waaye tabarakallahu jamono boo gis rek ñenn dafay yóbbaale ñeneen jamono xat waaye tabarakallahu Modou moom am na yéene bu rafet lool ci Modou waaye tam ngeen xam ne rek noonu mu ko jàppee lu ko Modou wan la rek lañ leen di ñaanal yàlla seytaane ba ñu dugg ci seen diggante Modou moom ku naqaree liggéeyal la waaye ku neex a liggéeyal la su fekkee wan nga ko dëggu sell mu jëflanteeg yow loolu nag la ko Modou wan ba tax mu jàpp ko waaye Modou xam na fi ko Modou baal féete ba tax mu jël turu rëy wi nga xam ne taxul mu fay ko duppee ko suñ daam wax na ko sànq bu leen neexoon du ko tudde bu ngeen ko ne woon tuddee ko keneen ku ngeen bokkal famille kon boobaa seen wax lay def waaye yéen it xam ngeen ni comme loolu mooy yéenam ca rafet na ngeen fekk ko ci jàppale ko kon njaboot bi yàlla na ko yàlla def mag tabarakallahu mu dund ba ñuy ñëw ci aw xewam yàlla na ko yàlla def mag aar ko sàmm ko def ko magul islam def ko mu dund te am rek bàyyi def ko mu nekk mag mu am ñam tabarakallahu ku fi ñëw ci xew bi yal na yàlla faral la say bàkkar te bindal la yiw fajal la say aajo ku fi ñëw yal na yàlla yóbbuwaat la ci jàmm kër gi yàlla na ci yàlla def jàmm def tawfeex def ko ci dëkk bi def ko ci gox bi def ko ci réew mi tabarakallahu yal na yàlla tappi xol yi cofeel ci la lépp xaj cofeel ci la lépp yiw xaj lu cofeel génn rek yiw génn na ci waaye lu cofeel dugg yiw wa mën naa law ba yaatu kon nag yal na yàlla barkeel te nangu yëpp ñu ngi jéggul ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah la ngeen ci am boole nañu lépp jébbal waaw man ngeen ko yor attan ngeen ko teewul leen
ndax bu ngeen amoon télé bi wax yéen a baax yéen a gore yéen a tabe loolu bu ci leen manqué woon ñettaay bi bu ñuy wax leen ñuy bàyyi am lu ñuy bàyyi ci suuf waaye lépp yéen la du moom de man loolu laa leen bàyyi yéen a baax waaye du moom waaw waaw ndax ñaar yooyu rek ñu mën a jàllale nit ñi wallaay waaw jërëjëf jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baal ak ñëpp di ñaan suñu borom weer koor gi ñu jóge lépp li si jaamu yàlla yang suñu borom nangu yàlla yàgg taxawaay ndax jëmu ji tax ñëpp bàyyi seen yitte ñëw loolu du ay caaxaan lim nu woon la jëmu ji yàgg na lool ci Modou ay dëkkandoo lañ waaw fi mu nekk suñu dëkk la nekk Kër Daouda Cissé ak dëkk bi naan Kër Simbala ndawi Kër Simbala yi ñëw nañ ndawi Kër Daouda yi ñëw nañ kon ak mbaax mënut a bomb lool mbokk Kajoor ñëpp ñëw nañ mbokk Kees ñëw nañ imaam tàng dafa wax lu am solo boo xewlee sa mbokk kese ñëw neexul nga amaat xew sa xëy kese ñëw sa benn mbokk ñëwul neexul mais li gën a neex dëkkandoo yi ñëw mbokk yi ñëw loolu aw waar la nag yaa fustu ko bay de te Modou benn waar woowu noonu kontaan nañ si moom bu baax a baax a baax Modou mi bi may jënd sama taw bi saa su ma saane liggéey wàcc ma dem ni ko Modou téeméer lii moo tax ay ñetti weer la yàggul sax mais ko Modou doo xool affaire bi ñaata ne foofu mi ma seex am nga fi 300 000 may kon dinaa jàpp sama xew bi te jàppoon naa sax ay 100 000 laa fam de maa moom mi loo ko dénk maanaam ci masala boo ñëwaatee si moom noonu nga koy fekkaatee kon jëmu ji lu tax baal tee ko xam na ko wax dëgg fa yàlla man de moo ma gën a jub wallahi azim son si da ko wax sànq général bu métti Modou wi yombul kon Modou dañ koy ñaanal yàlla defal ko cat ak seetaane waaw doomu ñay kenn ko ñaan yàlla nga wéy ñaan ko fan gudd rek wax dëgg fa yàlla Modou gox bi yëpp kontaan nañ si yow kon nag fi nga teg sa tànk foofu la rek waaw bu ko fa mos a sa papa ji tam am na lu mu wax ci yow lu rafet waaw baatu waa góor lu mu yomb ku def dara du ko dégg wax dëgg fa yàlla ñoo ngi sant mi si ñoom imaam yi mbokk ñoom xaarim yi wax dëgg fa yàlla ñoom it kontaan nañ su baax a baax waaw ñii bu leen am rek boo leen gisee rek ah lépp boo ñëw ci ay caaxaan sax nga koo bàyyi waaw xaarim it yàgg nan sama doomu ndey la wax dëgg fa yàlla yi béy moom ci jubanti waaw ngeen dik bi ànd na ànd boom xam-xam waaw góor gi nee na boo bëggee bon ànd la ku bon waaw léegi rek nga jàll si mbooy mi soo bëggee baax ànd la ku baax kon nag maa ngi tënk kàddu yi foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd tey jéggi yàggul waaw gis moom loo xam ne li ko mën a tegee baaraam wala ko mën a joxoñe wax dëgg gis moom loo xam ne ko mën a xeebee moo tax waaye bis bu mel ni ñun duñ mën def lu mën ànd ko moom it te su yéen moo leen tey jii nii ñëw France yi France tey ba soo mën ñibbi parce que mu xar-xar jamono ji moo tax wax dëgg yàlla ku neex a wax la moom ku neex a wax la tamit la ndax li may wax ñi moom ñu bari xam nañ ko si moom te nekk loo xam ne ne inventaire te di su waxee dëgg moom xam na su fenn tim xam nga waaw moom li muy wax ni moom bëgg te ba fi suba 24 lay nekkee daa baax daa yaru jërëjëf waay maa ngi jégalu si kàddu nag wax na ko mënul ko wax dëgg la koy waxee Modou moom suñu dëkkandoo la mu nekk macha allah ku baax ku yaru ku am sutura aussi waaw ñu seq ay teranga nag vraiment kon bisam bi moom li ñu war a def rek moom la ñu war a def mooy ñëw teew si fi ndax nit ku baax la daal macha allah koo xam te ne amul benn problème ku am sutura ku yaatu loolu moo tax ñu tagg suñu yitte pour ñëw mu nekk nit ku baax wax dëgg fa yàlla loolu mënewuñu wax mais daanaka bisu këram la daal waaw mu nekk nit ku baax nag macha allah. Modou moom li ko sama gars yi wax rek noonu laa koy wax Modou yàlla def na
minante wuñu lool mais li ma jot a xam ci moom nit ku baax la nit ku yëg nit la ku am yitte ci nit la te ku maandu la fonk liggéeyam la comme ni ko ñëpp waxe moom li ñuy gisante bariwul mais li ñuy déggante bari na mais ba ngeen déggante nga xam ni moom nit ku baax la daal nit ku am yitte la daal ku am yëg ci doomu aadama la daal daal man xam nga damaa mënewul wax ni ma ne Quraysh falaq ak nas salaatu ala nabi an yàlla defal ñu jàmm ñu delluwaat ci jàmm